mu ngi noonu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarloog yéen fii ci 24 média ñuy sant yàlla bu baax di julli ci yonente bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñuy nuyu bu baax kilifa diine yi di leen ñaanal fan wu gudd ak wér di nuyu bu baax a baax suñu internet biir réew ak bitim réew. di kontaan lool ci kóolute gi di sant yàlla bu baax nag fas yéene dikk ak yéen ci li xew ci réew mi ñu fas yéene waxtaan ci actualité lépp loo xamante ni ñeel na doxalinu réew mi ñu fas yéene te waxtaan tey ci li nga xamante ni moo amee woon foofu ci Ziguinchor ñu doon càmbar li nga xamante ni mooy acte de radiation bu président Ousmane Sonko foofu ci tribunal bu Ziguinchor ak la ca tukkee yëpp mais itam fas yéene waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy li ñeel facture yu cher yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci compteur Woyofal yi. donc loolu nekk na loo xamante ni sénégalais yi ñu ngi ci wax bu baax a baax a baax a baax fas yéene jeexale ak li nga xamante ni mooy tirage yu Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ni moom la ñu war a amale foofu ci réewum Côte d'Ivoire. Sénégal nekk en tout cas le pays détenteur du trophée donc fas yéene delloowaat le trophée en jeu donc fas yéene défendre li nga xamante ni moom mooy son titre de champion. ñu xool ñi nga xamante ni ñoom la bokkal groupe ñii ñu ngi koy tuddee groupe de la mort nañ ci waxtaan bu baax a baax. Alors donc di leen wax ne aussi vous avez la possibilité si vous le désirez de participer bien entendu à cette émission gannaaw su ngeen wootee ci 77 542 05 37 77 542 05 37 mën ngeen a dugg joxe li nga xamante ni moom mooy en tout cas seen participation ci li nga xamante ni moom mooy waxtaanu tey bii nga xamante ne lépp ñu ngi ko tënk ci actualité ñu fas yéene ci waxtaan nag ci dal waxtaan ci ak worma ndax worma ci lu mu amul rek du neex a déglu donc daañu ko wax ci dal wax ko ci worma nga xamante ni ñëpp daañu ko mën a déglu gis ci seen bopp ndax loolu moo am solo ci réew mi damay faral di wax saa su ne nit ñi ku nekk boo nekkee ci réew mi falaa budd di nga gis lu la métti di nga gis lu la naqari waaye mënees na koo wax ci anam yu teggine anam yu am worma anam yoo xamante ni mag dina ko mën a déglu ndaw dina ko mën a déglu loolu daf ci am solo bu baax a baax. bu loolu weesoo ñuy nuyu baax ki nga xamante ne moom mooy Coro Sarr dafa am ñoo xamante ne saa su ne mënuñu ñàkk di tudd seeni tur ndax dañoo nekk suñuy internaute fidèle yoo xamante ne saa su ne ci lu ñu nekk rek ñoom dañ ci sóob seen loxo ba mu mët sëkk kon Coro ñu ngi lay nuyu bu baax mu ngi ci diwaanu France di nuyu Ngenar Ñing moom itam nekk ci diwaanu Brésil nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mama Doga Thiam nekk ci diwaanu France ki ne Fatou Dramé Adama Pouy ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu di ñu bàyyee xel à travers le Sénégal à travers toute la diaspora donc ñu ciy profité bu baax pour nuyu suñu internetu Casamance qui nous suit depuis donc la verte Casamance ne di nuyu bu baax muy Ziguinchor muy Sédhiou Kolda Bignona ba Cap Skirring ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax à travers suñu nuyoo ñu ci beral loxo bu baax Fulgence Sambou ñuy nuyu nos internautes du département de Fatick donc mooy la commune de Niakhar la commune de Diakhao la commune de Patar la commune de Mbelakadiao fàttewuñu waa ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Tataguine Diarère ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Fimela Loul Sessène bref donc tout le département de Fatick ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax di nuyu également nos internautes qui nous suivent dans donc le département de Mbour di ci nuyu bu baax waa Ndiaganiao fàttewuñu waa Fissel Mbadane
donc di nuyu également ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Mbour rawatina ci quartier Diamaguène 2 fàttewuñu waa Malicounda à travers ki nga xamante ni moom mooy Doudou Ndiaye di nuyu waa Joal Fadiouth Mbissane Diagne ak waa këram yëpp muy Mbayang ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak ki nga xamante ni moom mooy Mbalotaay nekk au lycée de Joal ñu ngi koy nuyu bu baax mais également le frère Louis Semou Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. di nuyu également ñi nga xamante ne ñu ngi topp depuis Dakar ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax ñu ngi leen di nuyu di leen jox wàccuwaay fii donc fi nga xamante ne moom mooy 24 médias alors pour ñu dugg nag dans le vif du sujet xam ngeen ni démb lañ doon càmbar li nga xamante ni moom mooy radiation bu Ousmane Sonko sur les listes électorales ndax gis ngeen ni état bu Sénégal dafa jël dogal génne ko ci liste électorale yi de façon unilatérale teg ko nag ci loo xamante ni avocat yu Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ne ñoom la bokkal parti jàpp ne loolu tegewul ci yoon te bu fekkente ne Sénégal réew la boo xamante ni yoon am na fi ak lu mu ndaw ndaw xel mun naa nangu acte bi nga xamante ni les avocats de Sonko posé nañ ko démb maanaam dem saisir le tribunal d'instance de Ziguinchor pour ñu statuer sur li nga xamante ni moom mooy la radiation du président Ousmane Sonko sur les listes électorales mu nekkoon une journée boo xamante ni bari woon na tey ay sénégalais yoo xamante ni ko ci waxoon amu ci woon yaakaar parce que tout simplement dañu habitué à chaque fois que Ousmane Sonko saisir justice pour loo xam ne jàpp na ne injustice la ñu teg ko ci kawam dañu habitué le peuple sénégalais di ko neenal comme ñëpp xam nañ ne la justice est rendue au nom du peuple damay tontu rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax ne xanaa dootuñu waxati ne yoon amu ci dëkk bi yoon amu ci dëkk bi ñu ngi nii tey ñoom lañ ñoo jox dëgg wax ji nekkul foofu wax ji mooy dañu war a jàpp ne justice la justice elle est rendue au nom du peuple ñoom dañu war a poser wu les questions légitimes maanaam ana lan moo tax ñu yegg foo xamante ni askanu Sénégal lépp lu laal justice rek ñoom duñ ci am yaakaar c'est ça les questions légitimes yoon nag comme ni ko tur wi war a wuyoo dafa waral doon loo xamante ni saa yuñ ko yëkkatee teg ci kaw taabal ji rek ñëpp dañuy ne wax dëgg yàlla lii moom xel nangu na ko mais malheureusement Sénégal nag dem nañ ba fa nga xamante ni dañoo toll foo xamante ne le fossé qui sépare le peuple ak ñi nga xamante ni ils sont censés rendre cette justice au nom du peuple le fossé est très grand terewul nag bu justice posé acte boo xamante ni nit ñi gis nañ ci seen bopp danañ leen féliciter bu baax parce que c'est un acte de courage fi ñu toll ci réew mi ndax néew na tey des acteurs de la justice yoo xamante ni am nañ courage bi Sabassi Faye am béral ko démb askanu Sénégal yépp ñu ci bari daal kontaan ci ndax jàpp nañ ni lii de ñu bari amuñ ci woon yaakaar mais mu taxawaay boo xamante ni wone na maandute wone ragal yàlla kon lu mel noonu bu amee dëgg-dëgg il y a de quoi tirer le chapeau à cet acteur de la justice bi nga xamante ni moom moo tudd Sabassi Faye comme ni ma ko xalaate woon ñu ci bëri sénégalais yu bëri jàppoon nañ ne tey jii la presse sénégalaise comme à son habitude en tout cas presse bi nga xamante ne dañ ko estampiller la presse qui est favorable à l'État du Sénégal duñ ci wax wala buñ ci waxee
ils vont s'appesantir ci li nga xamante ni moom mooy le pourvoi en cassation te loolu mooy dëgg boo jëlee journal bu mel ni Le Soleil nga xamante ni li wër te wër mooy ils avaient préparé à leur une la radiation de Sonko sur les listes électorales bu yàlla dogalee loolu amul nag mu nekk le contraire war nañoo am ngor au nom de l'équilibre de l'information ñu titré ci seen journal bi nga xamante ni c'est un journal national boo xamante ni askanu Sénégal yëpp ko bokk ndax ils sont payés avec l'argent du contribuable sénégalais ñu waroon am ngor gu mat sëkk pour titrer ne juge bi nga xamante ni moom moo nekk Ziguinchor annulé na li nga xamante ni moom mooy la radiation de Ousmane Sonko sur les listes électorales mais déedéet allez voir la une du Soleil vous verrez que in pipe wuñ ci benn mot et c'est très grave. Presse au Sénégal dafa mel ni ñoom xamuñ ne pratiquement ils sont dépassés par l'information, le rythme de l'information gaawaayu information parce que man dama jàppoon aujourd'hui à la une de leurs journaux waroon nañoo fexe xamale askanu Sénégal ak ki nga xamante ni moom mooy Sabassi Faye mais ils nous ont tout simplement montré le déroulé donc des plaidoiries yi nga xamante ni ñoom ñoo amoon foofu ci tribunal bu Ziguinchor alors que loolu sénégalais yi ñu ngi ko doon seetaan donc en temps réel avec la complicité des réseaux sociaux. wallaay ndeysaan nodd bi wallaay ndeysaan donc ngeen gis ne ñoom ñëpp pratiquement waxuñ sax ci lu jëm ci ki nga xamante moom mooy Sabassi Faye bu ngeen ci waxul nag ñun dinañ ci wax ci jëmm ji sénégalais yi xam mooy kan parce que c'est extrêmement important ndax acte bi mu posé démb au tribunal de Ziguinchor malgré toutes les péripéties yi nga xamante ne journée démb bi xew na ndax lu ne xew na fa nag lu ne xew na fa l'agent judiciaire de l'État nga xamante ni moom mooy Yoro Moussa Diallo Yoro Moussa Diallo jàpp leen tur yu baax Yoro Moussa Diallo moom mooy représenté woon état bu Sénégal nekk l'agent judiciaire de l'État moom moo demoon foofu pour teewal fa état bu Sénégal défendre li nga xamante ni moom mooy radiation Ousmane Sonko sur les listes électorales ànd ci nag avec pratiquement tous les conseillers donc du ministère de la justice ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk au ministère donc de l'intérieur ils ont tout fait toute forme de pression teg nañ ko ci kaw ki nga xamante ni moom mooy le juge Sabassi Faye dinañ ñëw ci moom xamale leen bu baax ak kan mooy Sabassi Faye lu ne teg nañ ko ci pression ngir orienter li nga xamante ni moom mooy sa décision finale dem nañu ba di ko récuser sur la base d'un tweet qu'un journaliste sénégalais daf ko def pour lëndëmal indi jeexi jaaxa saboter li nga xamante ni moom mooy le procédure loolu yëpp xew na ci un tweet état bu Sénégal ak ni mu war a organiser woo ak ni mu war a amee des informations bu ñu demee ba l'état du Sénégal à travers l'agent judiciaire di basé wu sur un tweet pour bëgg a indi jeexi jaaxa saboter wax ne y'a conflit d'intérêt parce que tout simplement ki nga xamante ni moom mooy le juge Sabassi Faye am na lien de parenté ak un collègue de Ousmane Sonko à la mairie de Ziguinchor c'est extrêmement grave te lépp dañ ko basé ci loo xamante ni c'est un tweet qu'un certain journaliste boo xamante ni depuis bu ñu ko xamee ci réew mi mosul dox ci loo xamante ni ci intérêt askanu Sénégal
waaye intérêt boppam képp ak maintenir les privilèges qu'il a à travers donc li mu tissé comme réseau avec ñi nga xamante ni ñoom ñooy les tenants du pouvoir. C'est grave bu ñu demee ba état toll foofu. waaye ñi nga xam ne xam nañu Sabassy Faye xam fi mu jóge xam niñ ko yare xam nañ ne c'est quelqu'un qui est imperturbable këf dara këf ko dara yóbbaalewu ko te loolu moo rafle tumuranke ci réew mi ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon layal président Ousmane Sonko xam ngeen leen kanam yi miin ngeen leen ci taxaw ci lépp loo xamante ni c'est pour la défense des intérêts du président Ousmane Sonko ñoom Ciré Clédor ñoom Khoureyssi di ay boroom xam-xam ay avocats yu intègre ay avocats yoo xam ne dara ñoru leen lu dul le droit ñoom ñoo fa teewaloon ki nga xamante ni moom mooy le président Ousmane Sonko def nag liggéey bu mucc ayib. Ils ont abattu un excellent travail. D'ailleurs, c'est ce qui leur a valu, avec la clarté et la pertinence des plaidoiries, ñu am li nga xamante ni moom la ñu am démb. mu nekk pas une victoire d'Ousmane Sonko mais une victoire de la justice parce que noonu la justice war a doxee droit yoon noonu la war a doxee li xew démb warul sax extraordinaire dans un état normal parce que les choses doivent être ainsi. noonu la mbir yi war a tëddee le droit rien que le droit loolu mooy dëgg donc su pool d'avocats dañ leen di féliciter bu baax pour l'excellent travail qu'ils sont en train d'abattre au nom de la justice mais également pour le compte du président Ousmane Sonko. Kan mooy le juge Sabassy Faye kan mooy le juge Sabassy Faye le juge Sabassy Faye mooy moom ngeen di gis noonu ci écran bi juge Sabassy Faye mu ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Sibassor pour ñu ko xamul ci Kaolack la bokk boo jógee Ndakaaru boo weesoo Gaye Njaay teg ci Sagne Bambara Sibassor nga ciy teg ci Kabatoki dugg biir Kaolack pour ñu ko xamul Sabassy Faye juddoo ci dëkk bii di Sibassor baayam nekk un instituteur boo xamante ni ci li nga xamante ne jot nañ ko ci ay information ces anciens élèves def nañu ay témoignages yu am solo sur sa rigueur sur ses qualités d'enseignant yi nga xamante ni ñoom reconnaître nañ ne buñ doon tànn ci enseignant modèle yi dana ci bokk kooku moom meññ ki nga xamante ni moom mooy Sabassy Faye ñu ngi ko tuddee maamam nekkoon un très grand notable foofu ci diwaanu Sibassor nekk fa notable bu mag
Sabassy Faye jokku ci ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Mouhidine Samba Diallo kii kenn du ko présenté Sénégalais yi Sabassy jarbaatam la nekk taalibeem jokk ci moom Cheikh Mouhidine Samba Diallo mii nekk Sagne Bambara nekkoon Sagne Bambara radiyallahu taala anhu ñaan yàlla mu yokk ay leeram duñ ko présenté Sénégalais yi parce que ku dem ci biir réseaux sociaux yi bàyyi na fi ay vidéo yu bare bare yoo xamante ni njàngale mu mag a mag la nekk un très grand érudit fees dell ak xam-xam nekk quelqu'un boo xamante ni dafa amoon culture générale un homme pétri de qualité nga xamante ni defar nañu bari kii ci kii la Sabassy Faye jokk Sabassy ñi ko xam nañu ne imam la te quartier ba mu dëkk Ziguinchor bu nekkutoon les fonctions de juge yi nga xamante ni dafa xaw a contraignant koñ ba mu nekk Ziguinchor moom moo naroon di fa jiite comme imam kon xam nga ne kooku soo gisee fi mu soqe ko xel dina dal ci moom ci maandu xel dina dal ci moom ci ragal yàlla ndax la fonction de juge kenn waru koo jël te qualité yi di maandu ragal yàlla xam ne yàlla sunu borom képp moo yeyoo àtte ndax bés penc moom rekk mooy taxaw àtte jaam yi kon lu waay àtte fii bu subaa keroog bés penc daañu la ko àtte kon nga xam ne yàlla sunu borom képp moom moo yeyoo àtte loolu nag ku ko jiitalul ci say acte doon juge lañ la teg matuloo ko Sabassy Faye wax nañ leen ko mu ngi juddoo foofu donc ci Sibassor waaye it nekk un pur produit donc du lycée Valdiodio Ndiaye de Kaolack nga xamante ne foofu la amee bac en 2000 mu jaar fi nga xamante ne moom mooy le tribunal bu Ndakaaru hérité fa dossier boo xamante ne daanaka moom la njëkkal révéler sa personnalité mooy le dossier de Abdoul Mbaye bi nga xamante ni moo ko opposé woon à son épouse mu nekkoon un dossier boo xamante ni amoon na pression ndax en tant que opposant Abdoul Mbaye am na ñoo xamante ne bëggoon nañ ñu condamné ko ci dossier boobu waaye li ma leen di xam rek wax rek nit ki bu fekkente ni am nga maandute ragal nga yàlla te booy atte nga atte sa aqulaay taala mais non ngay atte donc pour le compte d'un droit maanaam ñu joxoñ la fenn nga atte loolu lépp loo atte dana nekk loo xamante ne sunu borom daf cay ànd contrairement à ce que voulaient certains bi mu àttee ci aqulaay taalaam dafa acquitté purement et simplement ki nga xamante ne moom mooy Abdoul Mbaye malgré les pressions yi nga xamante ne teg woon nañ ci kawam pour que en fait ki nga xamante ne moom mooy Abdoul Mbaye ñu condamné ko acte boobu nga xamante ne rendre na ko en faveur de Abdoul Mbaye ñenn ñi jàpp nañ ne am na ñu ko ci mere ba tax ñu daal di ko yóbbu fi nga xamante ne moom mooy Koungheul
mu nekk une affectation sanction. Koungheul lam fa jot a def jaar fa askan waa Koungheul maase nañ ci ni nit ku maandu la, nit ku ragal yàlla la, te lépp li nga xamante ne acte la bu mu fa rendre, acte de justice la boo xamante ne rendre na ko fa, dëgg-dëgg nit ñi sant nañ ko ci bu baax a baax. La preuve biñ koy affecté fi nga xamante ne moom mooy Ziguinchor, dañ ko fa organiser po bu mag muy fête boo xamante ni dañ ko ci doon sargal ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne jot na ko def foofu ci Koungheul. Donc nee nañ leen c'est quelqu'un qui est, nit ñi jàpp nañ ne c'est quelqu'un, c'est un juge ouvert, maanaam ku ubbeeku, accessible, saa yoo fëggee buntoom mu ubbil la, mais également koo xamante ne dafay taxawu ñépp ñi nga xamante ne dañuy soxla ci justice. Il est décrit comme tel durant son passage à Koungheul. Gis ngeen yàlla ni muy def, mere ko tax ñu affecté ko Koungheul, jële ko Koungheul yóbbu ko Ziguinchor, fekk na xamuñ ne yàlla sunu borom booy yàq moom mu ngi defar. Fekk am na mission boo xamante ni moom la ko bëggaloon foofu ci Ziguinchor, muy la journée d'hier. Muy la journée d'hier. En fait, journée d'hier bokk na ci li nga xamante ni Sabasy Faye waroon na nekk Ziguinchor. Kon ñu xam ne yàlla sunu borom, c'est lui qui est aux commandes. Bu la àddina jay mukk ndomb tànk jay la nga am doole di dogal ñuy wax ñuy def, am sous ta responsabilité les forces de défense et de sécurité, l'administration pratiquement dans sa globalité. Àddina jay la ba nga yaakaar ne lépp looy def rek la kuliyaal fak mu antu, fàtte nga yàlla sunu borom bi nga xamante ni c'est lui qui est aux commandes, te lu am daf ko sóob daf ko neex. Kon mbokk yi, kii mooy Sabasy Faye nga xamante ni jaar na Koungheul 2019 ba 2023 ñu yóbbu ko Ziguinchor mu def fa liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom mooy lim fa def démb. ñu gis nag l'agence judiciaire de l'État ci li nga xamante ne def na ko di ko attaqué, et je salue au passage la sortie de l'UMS, l'Union des magistrats du Sénégal, qui condamne vigoureusement les attaques de l'agence judiciaire de l'État contre le juge Sabasy Faye. noonu la nit ki da nga war a am li nga xamante ne moom mooy la solidarité de ta corporation. L'UMS, au moins cette fois-ci, s'est dressé en sentinelle pour défendre ki nga xamante ne c'est un des membres de la corporation muy Sabasy Faye. Je vais vous lire tout de suite li nga xamante ne moom mooy le contenu du communiqué de l'Union des magistrats du Sénégal. Contrairement maintenant aux journalistes nga xamante ni si un des leurs dafa am maille à partir avec la justice, dañ koy seetaan. Le cas Pape Alé Niang mu ngi fi. Am na ñeneen des journalistes qui croupissent dans les prisons, et la presse est là, jéemu ci dara waxu ci. Au contraire, tudd seen tour ci seen rédaction sax pratiquement c'est interdit. Donc ngeen gis ni la solidarité dafa war a prévaloir dans toutes les corporations. Boo demee tey donc au niveau des enseignants, boo laalee kenn ñëpp jóg. Et c'est ça que l'UMS a fait. Face aux attaques injustifiées de l'agence judiciaire de l'État, Yoro Moussa Diallo, sur la personne du juge Sabasy Faye, qui a rendu
un acte de justice boo xamante ni daf ko def dans son intime conviction mu bëgg ko saltel. L'UMS se dresse en sentinelle pour défendre ki nga xamante ni moom mooy Sabassy Faye et je vous lis in extenso li nga xamante ni moom mooy le communiqué sorti par l'Union des magistrats du Sénégal. L'UMS condamne vigoureusement les attaques de l'agent judiciaire de l'État contre le juge Sabassy Faye. L'UMS a appris avec stupéfaction le communiqué émanant de l'agent judiciaire de l'État suite à la décision rendue par le président du tribunal d'instance de Ziguinchor relative à la radiation d'un homme politique des listes électorales. L'UMS condamne vigoureusement les attaques contenues dans le dit communiqué et visant un juge qui a rendu une décision dans le sens qu'il croit conforme à la loi. L'UMS rappelle que le seul débat judiciaire valable est celui qui se tient au prétoire et non par voie de presse. Si une partie a une procédure judiciaire, quel que soit son statut, estime ses intérêts lésés, il lui est louable d'exercer les voies de recours prévues par la loi et laisser la juridiction compétente statuer. looluy dëgg bu fekkente ni jàpp nañ ne la décision qui a été rendue ñoom dañ leen ci lésé mais il y a des voies de recours moo gën à travers la presse ngay attaquer en tout cas ki nga xamante ni moom mooy le juge Sabassy Faye qui n'a fait que rendre une décision de justice dans son intime conviction. C'est aussi simple que ça. Doit aussi être bannie toute action attentatoire à l'indépendance de la justice et à l'honneur des acteurs qui l'incarnent. Dès lors, l'UMS invite les parties de tous les bords à se plier à ces principes et à faire preuve de courtoisie et de délicatesse dans le traitement des affaires judiciaires fait à Dakar le 13 octobre 2023. Ça, c'est le communiqué sorti par l'UMS suite aux attaques injustifiées donc de l'agent judiciaire de l'État qui, par presse interposée, attaque ki nga xamante ni moom mooy le juge du tribunal d'instance de Ziguinchor, M. Sabassy Faye, qui a rendu une justice, qui a rendu en tout cas donc la justice dans son intime conviction, parce que loolu mooy dëgg. Donc ñuy féliciter l'Union des magistrats du Sénégal, di féliciter également le pool d'avocats bi nga xamante ni moom fa taxawoon ngir défendre les intérêts de Ousmane Sonko avec la clarté et la pertinence des plaidoiries. Cette victoire également est la leur. C'est la victoire de la justice du Sénégal. Au moins, le juge Sabassy Faye a posé un acte qui va dans le sens de réconcilier le peuple sénégalais et sa justice. Parce que cette justice est censée être rendue au nom du peuple. Kon lépp loo xamante ne dañ koy rendre au nom de ce peuple dafa war a méngoog les aspirations de ce peuple. Et je vous assure que régime bi dafa feeñal lu bari ci li nga xamante ne moom mooy sunu arsenal judiciaire. Et je pense que notre justice dans sa globalité dafa nécessiter ay réformes yu profondes ñi nga xamante ne ëllëg ñoom ñooy remplacer ñi fi nekk. Parce que li fi xew de 2021 à 2023 lépp wàllu justice la. Le Sénégal puusul paasul demul fenn. Rien n'a été fait de 2021 à 2023. Lépp xeexu justice la. Lépp xeexu justice la. Loolu nag je pense que ceux qui hériteront du pouvoir en 2024, ils ont un très grand chantier en ce qui concerne les réformes attendues au sein de cette justice
pour que mu dëppoo ak li nga xamante ni moom mooy les aspirations du peuple sénégalais parce que loolu mooy dëgg. donc lii mbokk yi mooy li nga xamante ni moom lañ ci bëggoon wax di wax ne rek ni ko Kéba Mbaye waxe est libre le juge qui veut être libre kana noonu la di en tout cas si c'est pas ça vous me corrigez mais xam naa ne daal fii kenn terewul benn juge mu libre tout juge est libre yow nag yaay choisir rendre la justice au nom de quelqu'un mais fii kenn terewul benn juge mu libre et je pense que l'acte qu'a posé le juge Sabassi Faye est assez révélateur ñu ko ci saluer di ko féliciter di saluer également madame le procureur bi nga xamante ni mooy Mariam Diop Gueye je crois procureur la moom mi nga xamante ni moom moo wax waa DGE ne amuleen benn sañ-sañ ngir gàntal ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko mu jël ay fiche de parrainage am donc c'est pour vous dire qu'au sein de cette justice il y a de fortes personnalités yoo xamante ni qui sont intègres yi nga xamante ne dara këfu leen te wax naa leen ne on ne choisit pas d'être juge pour améliorer sa situation sociale on ne choisit pas d'être juge pour des prébendes on ne choisit pas d'être juge pour am loo ci jëlee mais da nga koy def ngir yàlla ndax àtte dafa fort imaginez injustice bu toll ni nit ki tooñul nga ne ko yaa tooñ xalaat nga ëllëg boo jàkkaarloog sa borom loolu fa muy toll ci bàkkaar dañuy bàyyi xel te xam ne àdduna du dëkkuwaay c'est juste un passage qui est éphémère mais këru dëgg mooy ëllëg moo tax nañuy moytu yenn àq yi ñu koy teg ci doomu aadama Ousmane Sonko depuis 2021 ba jot tey bii liñ ko teg ci àq rëy na liñ ko teg ci àq bëri na liñ ko teg ci àq ñaaw na te ay doomu aadama yuy wuyoo jullit ñoo ko teg dañoo xoolaat sunu bopp xoolaat sunu toogaay ndax nekk jullit àndul dara ak di teg doomu aadama yenn coono yi di teg doomu aadama yenn àq yi nga xamante ne sunu borom moo wax ni wa laqad karamnaa bani aadama li mu benn yépp doomu aadama la ci gën a fonk donc di noonu di daal lañ bëggoon wax ci lii di xew démb te wax ne nag jeexagul ndax ku xam ñii fi ñu teg seeni tànk nga xam ne ça ce n'est qu'un pas dans la longue marche qui doit conduire le président Sonko à être candidat en 2024 na nit ñi gën a xarañ ci seen taxawaay parce que à un certain moment le combat n'est plus physique du sànnante ay xeer lakk ay pneu mais c'est la matière grise xel yi ñooy jongante te li xew démb excusez-moi li xew démb daf ko wone le combat ça se passe ici dans la tête c'est des stratégies mais également taxawaay la donc na nit ñi moytu ñi nga xamante ne dama leen di wooye ces prêcheurs du chaos gën leen xeex gën leen taali pëna gën leen dóorante nañu moytu ces prêcheurs là parce que
dama bokk fondamentalement ci ñi nga xamante ne dañu gëm ne am na ñoo xam ne dañu jonkan di xaar lu jaxasoo pour ñu repousser élection yi di xaar lu jaxasoo bu ñu wut ci prox ndoll soppiwaat la donne alors que vous devez savoir que même à l'hôpital le président Ousmane Sonko moom moo téye réew mi dañ ko waxante dee c'est ça la vérité c'est l'absent le plus présent tout ce qui se passe de 2021 à nos jours mu wax mu ñàkk a wax mu jëf mu ñàkk a jëf le pays tourne autour de lui tout tourne autour de lui loolooy dëgg loolu mooy li am loolu mooy li am nit ku mel noonu nag boo ko amee da nga koy wóolu di ko déglu moo gën ngay déglu keneen koo xamante ni mën na laa wax loo xamante ni xëy na mën na jëriñ waaye itam mën na yàq donc c'était important ñu wax ci loolu di ñaan ci réew mi jàmm fi may jeexale nag ci chapitre boobu mooy déglu nañu Mohamed Boun Abdallah Dionne ci émission boobu nga xamante ni kii di Pape Ngagne Ndiaye moom la jàkkaarloo foog naa faram fàcc suma juumul dégg nañ li mu wax moom nee na ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moo ne ci réew mi ŋàññi na it le gouvernement de Amadou Ba parce que il a dit que du ci kii waaye dina ci commenter lam ca commentaire nag dégg nañu ko mais li ma ci bëgg a wax rek mooy man je comprends pas l'homo sénégalais c'est-à-dire que le sénégalais lan moo tax yow 12 ans durant tu es dans un régime dans lequel tu n'es pas d'accord avec la manière dont les choses sont gérées nga ne pat di bénéficier wu ci privilège yi un salaire véhiculé jox la carburant di la jox ay indemnité ñii am caisse noire pendant 12 ans ngay lekk yaag say bokk ak say xarit ak say ñoñ nga xëy génn bëgg nag am fitu taxaw di xool Sénégalais yi di naan lii baaxut ak lee baaxut ànduma ci lii ànduma ci lale Sénégalais yi ñoo war a am fulla am fayda dafa am ay façon nit ñoo xamante ni kenn waru leen a déglu te wax naa leen ne y a de ces candidatures là on n'a pas besoin d'aller chercher loin pour comprendre que lii c'est une ruse du régime pour capitaliser ay votes Sénégalais yeewu leen yeewu réew mi lu mu soxla mooy un changement profond de paradigme lii fi nekk de 1960 à 2023 bu baaxoon xale yi duñu jël ay gaal di tëmb ci géej gi ñii di jaar Nicaragua di dee dans cette jungle et je sais que ils sont très nombreux waroon nañ c'est dommage que dans notre pays farataaluñu ay statistiques mais on doit connaître le nombre de jeunes qui ont quitté le pays parce que loolu dafay impacter sur l'électorat l'État est frileux sur ce qui est des statistiques parce que xam na ni étant responsable bëggu ci sori mais il y a beaucoup de jeunes qui ont quitté ce pays yow lu mel noonu am ngay former un gouvernement de fàtte la jeunesse ba ki nga xamante ne moom mooy le secrétaire général di palais di la ko fàttali ngay naan dama ko fàtte Amadou Ba le gouvernement bi ñu daaneel c'était un gouvernement de combat qui n'a rien combattu je vois très mal en 5 mois ce nouveau gouvernement là qu'est-ce que ce gouvernement là peut changer man dama newoon lii c'est pas
un remaniement, c'est un réajustement, parce que pratiquement c'est les mêmes têtes. 39 ministres à 5 mois des élections, on aurait dit juste choisir des gens qui sont là pour gérer les affaires courantes d'ici 2024. C'était aussi simple que ça. Mais lan moo ci bees à part quelques entrées ñoo xamante ne xamuñu loon dans le sérail, mais ñenn ñëpp xam nañ leen, ay Omar Youm xam nañ leen, ay la dame de Diarère on la connaît, donc ñoo ñëpp c'est voilà ci yëf yi lañ bokk, ci yëf yi lañ bokk. Donc gisuma ce gouvernement là xanaa aller à l'assaut des électeurs, d'accord, mais pas régler les problèmes des Sénégalais. Et c'est une belle transition pour parler de la cherté des factures woyofal. Askanu Sénégal sonn nañu et il y a beaucoup de bruit autour de la Sénélec, autour des factures woyofal. Et jusqu'ici dégguñu le directeur de la Sénélec monsieur Bitèye mu àddu wax pour au moins répondre aux interrogations des Sénégalais lan moo waral, parce que bu fekkente ni c'est les subventions de l'État yi nga xamante ne dañ ko arrêté moom moo tax ñu yokk li nga xamante ne mooy factures yi, loolu mënu ko justifier. Rien ne peut justifier une hausse vertigineuse des factures woyofal, ñii seen facture doublée, ñii triplée, ñii quadruplée. C'est très anormal compte tenu de la conjoncture actuelle, compte tenu li nga xamante ne moom mooy le pouvoir d'achat des Sénégalais. Rien ne justifie li nga xamante ni moom mooy les factures woyofal, avec tout ce qu'il y a comme imperfection dans ce truc là. Parce que les factures woyofal nit ki waru nekk lu ñu lay imposer par force. Ñi nga xamante ni sax il demande des factures des compteurs classiques fi mu toll nii on leur a refusé ça. Bu fekkee ne da ngay recharger juum duñ la ko delloo te ñu nekk à l'heure de l'intelligence artificielle. Personne ne peut comprendre ça, kenn mënut a comprendre loolu. Donc ñii yërëmuñu les Sénégalais qui tirent le diable par la queue te xam nañu pesanteur sociale yi nga xamante ni dañuy peser sur notre société. Nga nekk ci koñ sa kër tàkkul gàcce gu rëy la. ñu bëri xam nañ li may wax. Nga nekk ci koñ sa kër tàkkul, Sénégal gàcce gu rëy lañ ko jàppe, parce que tu te dis que tout le voisinage ñu ngi lay xool di la waxtaane. Donc je pense que il faut pas que ñoom ñiy prétexter li nga xamante ni moom mooy la vague de chaleur qui sévit actuellement dans ce pays, encore moins les subventions, encore moins li nga xamante ni moom mooy les appareils modernes yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo ci kër yi. Pourquoi voulez-vous demander aux gens d'arrêter, en tout cas de s'inscrire dans la modernité? Dafa am loo xamante ni ci réew nattukaay la pour ñu xam ne réew mi askan baa ngi ci gis seen bokk te dafa bokk courant bu wàññeeku. Tey boo demee en Europe kër goo dugg lu ne nga fa, lu ne du luxe mais c'est une nécessité. Dugg ci kër mu am clim, ça ne devrait pas être un luxe, mais c'est un luxe au Sénégal. Bu ñu delloo ci jamono joo xamante ni tey boo taalee lampe ñu mbaj la ne la fayal bii, nga ubbi frigo ñu mbaj la daal di cadenasse frigo bi. Donc il ne faut pas qu'on nous ramène à cette époque, parce que nag dañu am jaar-jaar ak Sénélec. Rappelez-vous jamono yooyu, rappelez-vous li nga xamante ne moom mooy les délestages nga xamante ni ils sont nombreux ces familles sénégalaises
elles sont nombreuses plutôt yi nga xamante ni seeni appareil lakk nañ ci jusqu'ici ils n'ont jamais été dédommagés kenn fayu leen Senelec mooy lakk sa appareil du la lijjanti donc vraiment nañu seet nu ñu dimbalee nit ñi parce que ce qui se passe dans cette boîte on a comme l'impression que ce n'est plus une société nationale boo xamante ni état bu Sénégal moo ko moom en tout cas la majorité des actions revient à l'état parce qu'on a comme l'impression que actionnaires majoritaires yi c'est des privés parce que dóor yu métti duma yu métti yi nga xamante ne Senelec mu ngi koy duma askan bu Sénégal dafa ñaaw dafa métti on a comme l'impression que c'est une société privée donc il faut qu'on nous explique les 3000 salariés ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñiy liggéey Senelec toll ci 3000 ñetti junni ñoom nan la ñuy fayee seen courant parce que ñu bëri xam nañ pourquoi eux c'est des privilégiés kër goo ci dugg lu ne nga fa paye des factures dérisoires buñ ko fayul sax alors que le Sénégalais lambda bi nga xamante ne su xëyee dépense la tal mais nga ñëw doubler sa facture tripler ko quadrupler ko mais c'est inacceptable et c'est étouffant à la limite donc voilà li nga xamante ni moom moo xew ci réew mi donc bu ko defee ñu yaakaar ne ñi ci mel ni Oumy Ndour xam ne dañ koy féliciter pour ce combat citoyen qu'elle a engagé ànd ci ak ñoo xamante ne ils sont nombreux ces Sénégalais qui ont signé sa pétition nga xamante ne déposé na ko ci direction bu Senelec Oumy vous avez notre soutien total parce que le combat que vous êtes en train de mener est un combat citoyen légitime combat boo xamante ne Sénégalais yépp war nañ leen ci fekk si li ngay def ni nag dafa wone la faiblesse de nos associations consuméristes nga xamante ni dañoo dem lëkkaloo ak état di jàpp di jox état yet bi muy dóor le consommateur c'est ça la vérité ces associations consuméristes gis nañ ci ay associations yoo xam ne ña fa nekk depuis ba xale yi nekk ay gone ñoom ca nekk ba tey jii def ko moomeel def ko seen patrimoine nu bopp di ko administrer nu ñu bëggee ba pare nag naan dañuy wax au nom des consommateurs ce qui est archi faux ils parlent au nom de leurs intérêts c'est ça la vérité loolooy dëgg kon Oumy vous avez notre soutien total pour ce combat citoyen ce combat noble que vous êtes en train de mener Oumy Ndour jërëjëf mbokk yi loolu moo nekkoon li ñu bëggoon wax ci mbiru Senelec ñu ñëw nag ci li nga xamante ni moom mooy sport gannaaw bàkk bi mu ngoog mu nekk li nga xamante ni mooy sunu page sport nga xam ne benn ponk la muy tirage au sort bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal foofu ci Côte d'Ivoire ci Coupe d'Afrique bi nga xamante ni moom nañu dëgmal war a amee foofu ci Côte d'Ivoire dëkku Didier Drogba dëkku voilà donc les éléphants de Côte d'Ivoire alors Sénégal nag nekk ci poule boo xamante ni bari na ñoo xamante ne dañ ko dàkkantale donc la poule de la mort le groupe de la mort maanaam groupe la boo xamante ni il va falloir batailler très fort pour mun ci génn ndax poule Sénégal c'est le groupe C mu ngi ko bokk ak Cameroun bokk ko ak Guinée bokk ko ak Gambie
mu nekk des nations yoo xamante ni ay équipes yoo xamante ni équipe yu mag lañu te Coupe d'Afrique bi passé wone na ni y a plus de petites équipes gis nañ la prestation de la Gambie gis nañ la prestation de la Guinée équatoriale bi nga xamante ni on a eu toutes les difficultés du monde pour nous débarrasser de la Guinée équatoriale donc c'est pour vous dire que jouer avec les petites équipes moo gën a délicat gën a difficile gën a métti que sax yenn grandes équipes yi parce que avec les grandes équipes ça se joue à un rien. Regardez notre match amical contre l'Algérie ça s'est joué à une action anodine boo xamante ni moom la Algérie exploité dugal ko le sort donc est scellé pour le Sénégal donc c'est pour vous dire que Sadio Mané ak ay ñoñam am nañu en tout cas sas wu rëy ci li nga xamante ni moom mooy les matchs de poule alors yemoo nag Sénégal war a jouer ak Cameroun en match amical man de su ma nekkoon Aliou Cissé damay annuler ce match là je pense que la logique voudrait quand même que ce match là soit annulé et ki nga xamante ne déglu naa Maître Augustin Senghor le président de la Fédération sénégalaise de football donc nee na ils sont en train donc de discuter pour voir s'il faut oui ou non annuler cette rencontre bi nga xamante ni war na dox diggante Sénégal ak Cameroun foofu ci diwaanu France Lens donc je vous laisse en tout cas la possibilité yéen itam ngeen wax ci seen xalaat dans les commentaires tout en souhaitant bonne chance en tout cas à l'équipe du Sénégal qui a les atouts pour sortir premier de sa poule parce que xale yaa ngi fi vraiment on a les éléments qu'il faut pour aller donc à la conquête de la première place de cette poule et même défendre crânement nos chances et remporter notre deuxième Coupe d'Afrique des Nations loolu mën na nekk yàlla ko yàlla def mbokk yi li moo nekkoon li ñu leen andiloon fii ci 24 médias ñu leen di gërëm bu baax di leen sant di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci beneen numéro li xew ci réew mi jërë ngeen jëf.